salaatu llazi fi kulli sayrin wa fi safar hamaani halaa maahin maal absa wa safar. baax a baax dégg nañ lépp wax jëpp rafet na waaye wax moom lu mu rafet rafet rek jëfa ko war a gunge. yàlla def na tey lañ ma sa gisante waaye ku dégg kàddu yi rek danga xam bu baax sa yitte dana xam sa yéene te jëfit da ko gunge. ñu ngi lay yóbbante nuyoo ci sa kilifa yi nga xam ne ñoo la fi yebal tàmbalee ko ci président de la République Bassirou Diomaye Faye di ko ñaanal yàlla dimbale ko ba yaakaar yi réew mi am ci ñoom mu àgg. di la yóbbante nuyoo itam ci premier ministre Ousmane Sonko. ñaan googi nga wax itam nag ne ñu ñaanal leen yàlla sàmm seen diggante. am na ku ñu ëpp kàddu gën ñoo jege boromam muy Cheikh Mouhamadou Mountakha te ñaanal na leen ko mooy yàlla boole leen ñoom ñaar ba seen ànd bi seetaane bañ ci am. sëñ bi ñaanal leen ko ci lu ma fekkiwut te yaakaar naa ñàkkul luñ ci xam. la ca des nag bu fekkee kàddu yu ma sañ wax la mooy digal leen ñoom ñaar ñëpp ku ci ne suñ Saliou daa wax ne nit boo bëggee ànd ak moom ànd bi danga koy téyel sa bopp doo leen ko jox ko jëlaate bu ko bàyyee. nee na boo ko nee na jox ko jëlaate bi mooy noo ma def la ni boo ko bàyyee leen fu ko neex mu yebale ko fa. mu ne ab ànd nag dangay seet la la neex ci nit ki nga mujj ko la naqari ci moom. kon ñoom ñaar ñëpp ku ci ne buñ sàmmoonte loolu xam ne kat jaar nañ ci diggante bu xat diggante bu metti boo xam ne ku ne woon tey Sénégal dana am jàmm waaye Cheikh Mouhamadou Mountakha bëgg ci bi muy woote màggal yi ba élection yu jub si coow li bari lool mën na ñetti weer boobu ak élection wala ñeent kàddu gi mu ma wax nii ci biirum néegam la ma ko waxoon ne ma Sénégal de bu doon meneen réew ma kon tàkk na waaye nag ba ñu amee Sëñ Tuubaa lañ am jàmm. bërki dem moo ko waxalaat boppam kon yëg-yëg la kon ñoom itam liñ leen di digal mooy kenn ku ne na nangu dogalu yàlla ci morom ja. ki jiitu di président Diomaye Faye na nangu dogalu yàlla ci diggam ak Ousmane ndax xam ne moo ko joxoñ Sénégal yi ba nit ñi fal ko. Ousmane ci boppam itam na nangu dogalu yàlla ci président xam ne moo ko joxe waaye suñ borom mooy joxe nguur doomu aadama du ko joxe. buñ ko sàmmee noonu rek ànd ba dana rafet te xam ne it loolooy seen njëriñ ñoom ñaar ñëpp. ndax leneen lu leen nit mën a wax nag nañ xam ne buñ tàggoo ñoom ñaar ñëpp dana metti ci ñoom. kon loolu laa moom loolu wax ci sa kàddu yooyu. li ci des nag mooy kàddu yi nuyoo di leen sant di leen gërëm di la xamal ni itam màggal gi bi ñu accès CLD la njëkk def CDD biñ dikkee ba ma war def CRD bi ci njaareem problème ba ci ëppoon mooy problème tëli yàqu yi ci dëkk bi. ndax xam ngeen ne fii di biñ ko xoolee ma ci mujj xam dara matoon na 800 fiit yoo xam ne ay tooyo la yu bënn bokk na ci li gën a yàq tey dëkk bi.